asalaamaaleykum mbokki taalibe yi asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel kër gii di Géwal Noble TV ngeen ànd ak ndongal Serigne Massamba Diop Sam géwalub Cheikh Massamba Diop Sam Mass Faye Géwal Noble communicateur traditionnel tey nag ñu ñëw fi ñu war a ñëw ci pàkk bu barkeel ci pàkku Baye Serigne Diop moom Serigne Abdou Wahab Diop moom Serigne Massamba Diop Sam di jàmbaar lool ci yoonu maamam waaye di jàmbaar lool ci bisu maamam di jàmbaar loolu bis bi nag li ko sabab mooy Serigne Massamba Diop Sam keroog bi mu gisanteeg Cheikhul Khadim ci pàkk bu barkeel bii di Sam Sarr moom mu taamu pàkk bii ñëw dëkk bi dend ak Sam Sarr kon kii moo xam lu baax. ginnaaw wi looloo waral Serigne Massamba Diop Sam bàyyeekoon na xëj dama tàgg ji ay waajuram fekk Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim joxal ko ndigal mu ñëw sanc dëkkam bii ci atum 1906 looloo waral njabootu Serigne Massamba Diop Sam di taxawal bis bii di bisu cant. di bisum ñaan waaye kii toog duudu di Baye Serigne Diop moom Serigne Abdou Wahab Diop Baye Serigne Diop moom Serigne Massamba Diop Sam kii xaar daa xool fi ay maamam teg ay tànk mu teg ko looloo waral kër gi di Géwal Noble TV ñëw seet si ko kon mbokk jullit yi mbokk yi bàyyi xel seen bii kii toog mooy Baye Serigne Diop moom Serigne Abdou Wahab Diop kon Serigne Tuudu kii yey Baye Serigne Diop kàddu gaa ngoog ba ci kanam maa la ko wax sëñ Mass Thiam comme ni nga ko waxee ñoo ngi ñëw jàkkaarloog Baye Serigne mu Serigne Abdou Wahab waaye ñu ngi jàkkaarloog moom waaye ñu ngi jàkkaarloog njariñ ñu ngi jàkkaarloog tubaarkàlla macha allah nit ku baax